5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar niki tey ji ci suba foofee ca marché Dior ña nga xam ne rek ñoo fa nekkoon di marchand ambulant ya fa nekk nag di daan seen doole ñoom nag tey ji seen xol neexul dara ña ngay ñaawlu ak di naqarlu ci anam ba nga xam ne rek maire ba daan na koy doxalee mu di rek yable ñu taal seen i bagage ca marché ba ginnaaw bi nga xamee ne sax ñi ngi wax ne jox nañ leen ab dale pour rek yu jóge ca marché boobee nag ñoom nag ña ngay wax ne daal ñoom yëguñu sax dale boobee nga xam ne maire daan na koy joxe pour rek ñu jóge fa waaye rek ci mën a am jamono ji ña ngay ñaawlu ak di naqarlu ci anam ba nga xam ne rek ñu ngi koy doxalee jamono ji ca marché ba tax rek am ñoo xam ne ñay àdd di wax ci réew mi di wax ne rek Macky Sall na jàppale ndaw ñi ñu am ay xëy mën a liggéey nañu bàyyi ndaw yi ñu liggéey ñoom sax ñi ngay wax ne ki nga xam ne moo di maire dafa ñëw rek indi ab ndaraanam ak ay camion ñëw rek mu xañe la nga xam ne moo di seen bagage dem sànni ko fa nga xam ne rek moo di mbëbës la tax nag maire ba yeb la ñu taal seen bagage ak di ko sànni moo di na ñoom dañoo nangutu fay la nga xam ne moo di juuti tax rek ñu génne leen fa nga xam ne rek moo di ca marché ba jamono ji nag ñoom daal ñu ngay taxaw di ñaawlu ak di naqarlu ci anam ba nga xam ne jamono ji sunu réew mi di Sénégal mi ngi koy doxee ñoom daal ñu ngay wax Macky Sall rek nangutal ay xëy ndaw yi wala sax mu bàyyi ndaw ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi daan seen doole ñu liggéey wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf caani beeg 5M TV Sénégal